Macky Sall ba la ñoo ñëw ci DPG bi. Macky Sall. dafa wan ginnaaw politique gu Sénégal mën naa ko waxee noonu. mais dafa pare pour wan ginnaaw APR ci wàllum yëngu-yëngu politique. pare na ci daal. ba sax congrès la ñu fas yéene taxawal ngir amalaat daal ay njiitu yees ak yeneen mais Macky Sall daal moom ajani na yëngu-yëngu politique yi ba jëmmi jamono. waaw lu am solo la son yi bu. président Macky Sall. bi mu ñëwee 2012. laaj askan wi réew mi ñu yëkkati ko jox ko ko. mu dem ba liñ ko joxoon jeex mu laajaat ñu yëkkati ko jox ko ko. waaye bañ ko yëkkatee jox ko la waroon na wax ni ñaari mandat laay def pare naa ci. léegi nag kii laa fiy teg ci premier mandat bi. mooy numéro 2 bi. ñu suuxat ko samp ko mu daal di retiré wu ci politique concentré wu ci réew mi def li muy def bàyyi ñee ñu politique. bu demee ba nga xamante ni élection yi ñëw na mu samp mbërëm moomu jiital ko ci parti bi. ni ko nag yéen a fi nekk. man pare naa ci politique. defoon na ko. defoon na ko. non léegi. Assane bul kii loolu bul jéggi loolu. lii nga wax nee naa la defoon na ko. ba wër kilifa diine yu yóbbaale ko. jàpp sa loxoom ni leen kii mooy dem ci élection yi. non da koy yéex a yóbbu. bi nga ko yóbbu affaire yi jeex na te yaakaar naa fenn dong la ko jot a yóbbu de. te foofa sax kooku daa waaj ni ko damay dem mu ne ko man mii xaar ma kon damay demaale ñu tase fa. du loolu gisoo ko feneen. léegi da koo yéex a def. mais li mu koy yéex a def bi mu tànnee mbërëm da ko war na suuxat. niin kii mooy sama mbër. xam nga sama mbër a nga ne ak kii mooy sama mbër du bokk. effectivement sama mbër a nga ne. bu jàddee du too ko séen bu ne ana sa mbër ma nga ni fee la taxawoon. mais sama mbër a ngi nii mi ngi sa wet. nga samp ko dooleel ko jàppale ko bu ko defee boo fi jógee ni leen kii laa leen bàyyeel. man nag politique dama siy raxasu ndax Senghor aw na fi Abdou Diouf mi ngi si jàmmam parti bi joxe na ko Ablaye Wade mi ngi si jàmmam man mi damaa bëgg a nekk sama jàmm te ñii fi nekk gouvernement man Sénégal la ma yitteel ndax Sénégal kat amee lu ma leen jukkal laaj naa leen ñu jox ma. ma laajaat ñu jox ma musuñu maa xañ. kooku nag kon du ma ñëw ba fii taxawaat di jàmmaarloog ñeneen wala ma nekkaat fi dina wàcc di opposé wu wala may wax yeneen. weesu naa ko léegi dayoo bi ma am dayoo président la ñu continuer di ko wooyee président Macky Sall Sénégal di yëkkati suñu xaalis di ko fay. kooku kon wërtut a def dara politique. na affaire parti yooyu na ko joxe concentré wu si boppam. di ñaanal am réewam lépp lu mën a dimbalee am réewam mu gën a jëm kanam mu def ko. joxe hélas. te itam fas yéene ñëwaat ci këram gii ndax daanaka kenn nekkatu fa muy ñëw di nemmeeku di julli ji ci jumaa yi jàkka yi di dem ci màggalee gàmm yi dañ koy soxla. fii dafa bari bruit joxe hélas. bari bruit mais il faut Macky Sall ñëw daa bari bruit. na toog imaginer la xoolal xew yi daaw ak ren. Macky gisuñu Marème Faye Sall fenn. na toog rek gisuñu ko ci sabar yi gisuñu ko ci yëpp. waaw nañ toog rek fii daa bari bruit nañ toog. réew mi mu jiite 12 ans na toog. waaw na toog foofu. d'accord Ndiogou. Macky Sall de bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay li ñu xëy bind daal. mooy waaj daa pare pour pare ci politique gu Sénégal ba jëmi jamono. ndax Macky Sall nag boo dégloo yëf yi bon man nag am naa ci gis-gis yu wuute peut-être par rapport ak li nga xamante ni bi moom nga wax ni noonu nga jàngatee mbir yi. waaw bi ci njëkk man jàpp naa ni Macky Sall politique a ko aj mais ajandiwut politique. moom politique a ko aj. léegi nag parce que dafa tànte. bon man nag am naa ci gis-gis yu wuute peut-être par rapport ak li nga xamante ni bi moom nga wax ni noonu nga jàngatee mbir yi. waaw bi ci njëkk man jàpp naa ni Macky Sall politique a ko aj mais ajandiwut politique. moom politique a ko aj. léegi nag parce que dafa tànte. dem ay élection biroon na ko ni jàppoon na ni Macky Sall jàppoon na ni mën na am lu ëpp li mu am ci élection yi nga xam ni moom lañ génn ci ay député. mais gis na ni amu ko. loolu dafa nekk loo xamante ni bii tey. wan na ko carrément dëgg-dëgg fi ko sénégalais yi wan nañ ko ginnaaw nekkatuñu ci ay gis-gisam ak xalaatam. malgré diabolisation bi nga xam ne investir nañ ci yëpp. jéem a def benn tapage parce que def nañ ci dara. bu leen yaakaar ni élection yi passé Macky Sall def na ci lu bari pour jéem a diaboliser avant les élections tentatives yi nga doon gis yëpp maanaam am nañ seen
chroniqueur ak yëpp yoo xam ne bi machine bi mi ngi doon dox mais dafa doxut ci urne yi. li waroon a doxut. léegi ginnaaw bi mu defee loolu yëpp boole kook ay campagne WhatsApp am ak et cetera après ci la ko résultat yi wan ne ko nit ñi wan nañ la ginnaaw. léegi nag mu ne day ajandi. loolu tamit pour man benn genre clin d'œil la pour état bi lire entre les lignes. lu tax état bi lire entre les lignes mooy que ni man Macky de pare naa. ginnaaw bi ngeen di entamer yenn yi parce que état bi dafa nekk ci benn mbir moo xamante ni daf ci jublu mu nekk objectif am. comprendre nga. Macky boo seetee li muy dellusiwaat ci actualité bi ak wax ji bari na. dellu si Macky indi Macky comprendre nga. ay mbiram dañ ko war a càmbar et cetera. léegi nag Macky bu nee bon ajandi loolu mooy du ma leen gêner dootuma leen gêner loolu wax la boo xamante ne bi mi ngi koy wax. maanaam bàyyi naa leen. ñi yore nguur gi du ma leen gêner dinaa bàyyi lépp nangu naa leen a bàyyi ngeen dérouler dootuma def benn kii dinaa yàq. loolu lay wax quoi maanaam wax ji. loolu lay signifier waaw loolu lay signifier. pourtant mu pare woon na pour. waaye nag. ajandi boobu moo tax mu ne ajandi maanaam bu fekkee ne état bi continuer ci lii. mën naa dellusiwaat. day dellusiwaat moo tax mu ne ajandi bi nag surtout fois que ni gars yi loolu la bëgg a def quoi. dafa bëgg xool ndax ñi ay ragal lañu wala les lignes et cetera mën na ajandi mais bu fekkente ni bi yëf yi faale wuñ ko bu ko defee dina solaat mbubb mi. comprendre nga. dina activer waat yëf yi. jéem a kiiwaat léegi loolu lu mu teg ci taabal ji la di xool ba xam ndax gars yi loolu intéressé na leen wala intéressé wu leen. est-ce que bëggu la maw pour après ñun buy dellu si waatam nekk événement ñu namm ko. non waaw mais loolu lépp xam nga ci ajandi bi la rek maanaam dinaa bàyyi yëf yi déroulé leen léegi nag man gëm naa ni carte boobu mu dox baaxul ci moom parce que Macky ba léegi gëmul ni gars yi politique guñ. waaw ba léegi gëmul pour ñoom dañuy politique. waaw ba léegi loolu la gëm maanaam xam nga tey man mën naa am nu ma la jàppee mais li ma la jàppee nu ci bari dama koo seet ci sama bopp jàppee la ko. comprendre nga. nattee la ko quoi. mais Macky dafa jàngul ci démb bu jàngoon ci démb dina xam ni carte yooyu muy teg doxut fii parce que yàgg na teg ay carte yoo xamante bi ça ne marche pas doxut teg na ko te doxut. comprendre nga. donc carte yi muy teg gars yi. faale wuñu carte yi. comprendre nga. parce que gars yi nekkuñoo Macky bokkuñu ay réseau yu ñuy connecté woo maanaam Macky ngi fii kii ñi ngi fële. yaa ngi dégg moo tax Macky nag moom dafa jàpp ni ñii dinañ accepter yenn yi. te xamul ni lii ñu teg. dañ koy poursuivre bés bu jaadu kii pour loolu ajandeek ajandee ci yem. waaw gars yi nekkuñu foofu. mais moom maa ngi dégg kenn ci ñoom de naan bis bu ñu essayé jëli ko seen nguur gi daanu. waaw xam nga yooyu dégg nga loolu dégg nga ko wala dégg nga waa yooyu. nee nañ ko jëli rek xool. nee na bis buñ ko jàppee mooy perte nañ seen nguur. est-ce que jaxasewul yéen. bés buñ ko jàppee kooku est-ce que bëgg te yéene bu Macky Sall ci njabootam la. waaw njaboot daa tax ma ne bés buñ ko jàppee kay tëj ko rek ñuy topp bés buñ ko jàppee. warut a xalaat ñu koy jëlee bis non dañu bis buñ ko jàppee. maanaam seen nguur gi dana yëngu. mais loolu nag lu ñaaw la xalaat bu ñaaw la warutoon a xalaat ñu koy jàpp sax ak di ko woo. dafa war a wax bés buñ ko bëggee jàpp. waaye bés buñ ko jàppee. ñu jàpp kay moom tëj jëkkër jox bu baggi xullee ba jàpp ko. nga dëgg de. voilà xam naa buñ ko kiyee ma mën a